Doors be. Ngaaka Blindé nee na Nit Dof fa mu nekk Dou Plasam nañ ko libéré ginnaaw bu mu defee benn post ci Instagramam di xamal ni bi ñu jàpp Nit Dof daf ko fekkoon mu doon dem voyage wax si nag wax ju rafet ni nañ libéré Nit Dof mais commentaire Instagram yi am ñu naan ko danga ko yeexee am ñu naan ko ki wax ji rafet na mais bu weesoo loolu ñu def benn conférence de presse boo xamante ni rappeurs yëpp ñoo fa teewoon ak animateurs yi ku si mel ni Sidy mi ngi fa woon Fou Malade mi ngi fa ak ndonga di kilifa kër gi ak waa Fuken Cook ak rappeurs yi ak ñi nga xamante ne ay acteurs lañ tamit ñoom ñëpp ñi ngi fa woon ngir soutenir Nit Dof ñoom nag li ñu waaj mooy benn manifestation pour ñu libérer Nit Dof ñi ngi ci woo bépp rappeur ñi nga xamante ni ay fans lañ ak ñi nga xamante ni ay meloman lañ ngir ñu soutenir Nit Dof Ngaaka tamit ci conférence de presse bi ñëwaat na foofu mu ni Nit Dof fa mu nekk Dou Plasam nañ ko libérer Sidy moom tamit mu ñëw ni Nit Dof bi muy def live bi sax mi ngi wax di jéggalu bay yedd boppam kon nañ ko bàyyi deful dara ndax am na saagakat yoo xamante ni ña nga fële ca Europe di saaga te dara fekku leen si ba si Californie mi nga xamante ni sax moom mi ngi doon saaga président mu ngi fii te jàpp ñu ko kon nañ bàyyi Nit Dof Fou Malade moom nag muy wax ba tey li nga xam ni moo waral ñu def conférence de presse bi ngir ñu def mobilisation pour ñu libérer Nit Dof ba muy wax ni moog Nit Dof daanañ toog ay 3 mois daaw ñu wax ba un jour biñ dajee Walfadjri nee na ñii lañ doon rombante après biñ tasee Nit Dof ñu nuyoonte mu ni ko nu mu fa demee nii ki la ni ko dama laa invité sama concert show of the year ñëwuloo mu ni ko maa ngi jéggalu ki la ni ko amul benn problème ba tey Fou Malade di wax ni Nit Dof lu mu xalaat bëgg la koo wax te la koy wax nekk na nit koo xamante ni du tricher loolu moo ko gën a poussé sax mu ñëw ngir def conférence de presse bi ngir ñu libérer Nit Dof ndonga di bu daara ji moom tamit ñëw wax kàddu yu am solo mu ni nan bàyyi Nit Dof loolu moo nekkoon conférence de presse bi nga xamante ni gars yi woote woon nañ ko pour def benn mobilisation pour ñu libérer Nit Dof aca gars yi seen commentaire ngeen wax seen xalaat te ñaan tamit ñu libérer Nit Dof mu nekkaat ci activité am aca gars yi yéen ñi nga xam tamit yéen a ngi doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko